alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad al-imam al-muntazar. ma tijji waxtaan. man maa ngi tudd Issa Laye di sët ci Maam Maali Ngoone. maa ngi dendeek sama waajur di Baye Ndiassé di leer ci Maam Maali. xam naa waa Cambérène war ngeen ko xam ndax taxawu na Jandeer, taxawu na Njëgën, taxawu na Cambérène ci ngeen ko xamee muy góor gu jàmbaare goo xamante ni fa baayam tegoonu tànkam foofa la ko teg, muy koo xamante ni ci fierté Njëgën la. ñu koy ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram. ñu ngi ànd it ak njaboot gi. maa ngi ciy lim ku mel ni Baye Njiin Laay di doom ci Baye Mody Thiané mi nga xamante ni mooy xalifa bu jëkk bu Maam Maali Ngoone. mu ngi feggook rakkam di Maam Alassane di imaam ca Njëgën, mooy imaamu jumaamu Njëgën, nekk itam xale bu am xam-xam. ñu ñaan yàlla gën a leeral xam-xamam te gën ko jàppale. mu feggoog Mbay Géy, waaye balaa Mbay Maam Siini ñu koy wax góor mag di taaw bu Baye Seydina jàmbaar ja. Tabba góor gu am personnalité ga, ki nga xamante ni moo wutu woon Baye Mody Thiané ca dëkkub Njëgën, nekk chef de village, waaye nekkoon ku bootoon njaboot gi bootaay boo xamante ni kenn du ko sikk. ma ne ma teg ci Mbay Géy, moom doomi Baye Seydina la di rakki góor mag, ñu koy wax Maam Siini, moom itam teew na ci jotaay bi. waa kër Baye Ndiassé it ma man cee maa ngi ciy teg Alaaji Maali Ngoone, moom sama papa moo ndiir ki actuel xalif bu Maam Maali Ngoone mu nga ca kër ga. ñuy ñaan yàlla dolli ko wér. Maam Maali Ngoone mii nag mun nañu wax ne xale bu jàmbaare la ca kër ga, waaye xale bu jàmbaare la ci diini ci, amul moroom. damay yaakaar ne daal maamam moo yëbbu ci kawam, ndax xale bu am Pastef la, bu engagé wu ci diine ji, engagé wu ci service famille bi. boo la neexee sax nga ni mooy Baye Faalu famille bi. ko ñaanal yàlla wér ak man yokk ko kartan. ma dellu ci waa kër Baye Ndiassé, Pape Cissé mi ngeen xam, di xale bu baax bu yëg nit, bu am ràññee. ñu ñaan yàlla rek yàlla lafal ko cat, yàlla jàppale ko ba fii mu bëgg a yegge mu yeggale fa. Pape ñu ngi lay sant di la gërëm. foo toll na nga xam ne famille bi yëpp seen xel a ngi ci yow, bàyyi nañu la xel bu baax. yàlla na yàlla jàppale la. di teg ci góor ana kale ana Ousmane. waaw Ousmane moom dafa liggéey, kon góor mu ngi fi bu Baye Ndiassé ak Moustapha ak ma xari ak Seyna, ñoom ñëpp ñu ngi fi.
ñu leen di ñaanal yàlla defal leen wér defal leen ubbeeku nañu bëgg jàppale seen baay yàlla na yàlla may leen kartan ba seen baay yan bi mu yenu ñu jàppale ko ci ñun ñëpp ba fa ñu bëgg yeggale yan bi ñu yeggale ko fa allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim du ma yeggal mukk te santuma sama yaay yi nekk ci kër gi di leen gërëm ak samay rakk ñu ngi leen di gërëm di leen sant maa ngi ci namm sama tante Mbay ak xari Mbeng ñu ngi leen di gërëm di leen sant gis nañu seen taxawaay képp ku dugg ci kër gi dootu leen am jàmm ci di leen teral allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim góor gi bismillah dama bëgg a dugal rek ñu waxtaane sama maam di sa waajur ñu bëgg laa laaj kan moo di woon sa papa kan mooy maam Mali Ngoné loolu boo ko bu ñu la ko laajee am na ñu njortul rafet ne di nga ci mën a indi tontu yoo xamante ni kenn du ko sikki sàkk bismillah bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen ñaanal yàlla jàmm yàlla na ko yàlla boole amiin laay Alaaji Isaa kii moo jàngal xare yi Oustaz Ibrahima Dione ak jigéen ñi nga xam ni samay dëkkandoo lañu ak seeni borom kër ñëpp maa leen ko waxum waaye kon fii kenn du xaj waaye bu doon jeexul waxul seen bu jeex asalaamaaleykum waa Laayeen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Alaaji Isaa mu ngi lay wax ni sa maam Alhaaji Mali Ngoné Siis mu ngi dëkk bu ñuy wax Njëgën bi nga xam ne ba fa sëriñam ba ñëwee wëllëreem wa Seydina Issa wallaay la ka ni fii nu mu tudd mu ni ko Njëgën mu ni ko Njëgën kon Njëgën la ko Seydina Issa tudd balaa noo eggal waxtaan bi dinaa leen wan ni mu gëne moom nag ab lébu la mbay moo di woon métier ci ndawam it dem na ci armée 14-18 dem na si yaakaar naa ne gaal gi ko yóbbu woon jox nañ la ko yow sang bi ko xool di nga ko gis si moom moo ko yóbbu moo ko delloo si waat bi armeem jeexee moo ko delloo si waat waaye moom ni ma leen waxee baykat la boo xam ne gudd waaye juróom bi mu teelee génn àddina magam la nekkaloon magam bu ñuy wax Cheikh Ibra Sarr ñu bokk ndey seen ñaari ndey bokk ndey ak baay moom nag murit la woon Cheikh Ibra Sarr Baay Faal waaye suma baay nekk Laayeen waaye si biir Laayeen gi Seydina Issa yëkk ko si ba ñëpp xam ni ki mu àndal kilifa la ñu di ko woowee Mali Ngoné Siis Njëgën mu nekk koo xam ne si ay bokkam da leen a dimbali ba ñu jeex takk mbooleem ku mu bokkal commencé si Baye Ibra Sarr ba sa mbooleem mbokkam ak lu mu sori ba si gàmmul yàlla dénkoon na ko wërsëg muy dimbalee nii
mu si dimbali nit ñi itam yàlla mayoon ko itam baax ak Seydina Issa Rouhou Laye mu am ñëpp diine gépp ndax jaxasoo woon na ak Serigne Thiénaba jaxasoo woon na ak Serigne Ndiassane jaxasoo woon na ak Serigne Touba si Alaaji Falilu Mbàkke jaxasoo woon na ak ñu bari ci diine waaye xaasatan na Seydina Issa Rouhou Laye mi nga xam ne lu benn yoon la ko gane ay yoon la ko gane waaye ñaari yoon 1930 ak 35 moom la nit ñi gën a siiwe 30 Seydina Issa fas lañ ko warale Pout bi mu wàccee si gaar bi ñëw fanaan asamaan set mu dellu Dakar waaye 35 mooy lël bi nga xam mooy at mi nga xam ne mux ji yu bari Seydina Issa def na ko si njëgam bi si jëkk ab taawam bi nga xam ne moo jur ilimaan ji ak maam libaas male ak alaaji Omar ak Maas ak ñeneen daf ko fekkoon mu yore biir buy metti bu xartaan waaye Seydina Issa ni Malick nii la ñuy def mu ne sama doom ji moom la yaram bi xaw a naqari mu ne ñu ne waaw mu ne indi ko yaayam dem indi ko mu yëkki daraam nii jugal ko si biir booba fa la yem si la itam mooy lelëb alaaj Seydina bi mu tuddee boppam alaaj Seydina Issa Ciss moo di woon chef du village si Njëgën ginnaaw alaaji moo di caat alhamdulilah doomam yëpp nekk ay jàmbaar moom moo nu yar si noonu si diine gii mu nu jure ni ko alaaji Mbay sama mag waxe waaye it alaaji Mbay alaaji moo di caal moo di taawam mooy ki ma leen wax léegi ñoom ñaar kese nag la àndaloon ak seeni yaay boo sëgam ubbeeku ñu nekk ay jàmbaar waaye mu am benn surga bu jóge woon Saalum moom la tudde bàyyi kii ma dendeel alaaji Issa mi ñu di ko wax alaaji Mbay Ges moo faatu bu yàggul moo ko rakkam ñu yor tool ya dara jeexul ba kële di rak magam bari na ay xéwal yu mu ko jox si ginnaaw nawet bi ba mu jeexee moom nag bi ñu dellu si waatee si kër gi si at moomu la sama mag bi ñuy wax alaaji Seyna gan àddina si bis yooyu sama baay Seyna Issa ni Malick kii nag mu ne gan ak yàlla la de mu ne mu ne waaw bés bi dellu si na ayca bisimilah ñu indi ko mu tuddel ko boppam ma ne mu ne kii man a Seydina Issa Rouhou Laye mu tufli ko si boppam yeneen ya sax xew sa biir yooyu soxlawul wax si rajo waaye daal kéemaan yu bari la àndal waa dëkk ba it ay bokkam ñii ay murit lañu ñii tijaan ñii laayeen ay canaba waaye booba ñu ngi doon xaw a xëccoo sax waxtu si jàkka ji waaye Seydina Issa lu ngeen di julli ñu ne 2h15 ñii mu ne bàyyi la Seydina Issa ni sama bàyyi def leen ko 2h30 dafa laay ni jiitu si kar buy ñii di egsi ngeen daje si 2h30 julli loola ba tey moo fa ne defe naa la sa des mu yar nu nag si diine yarandoonu nag ak njabootam yarandoonu nag ak njabootam ki nga xam ne mooy ñii si kër gi di Seydi Thiaw di Serigne Raan di Serigne Ablaye ak seeni rak noonu la ñu àndee ndax noonu yàggul dara si at yooyu la ñu gane àddina waaye nag reeni Baye Mandione ak moom la ñu fekk ak Seydi Thiaw
ba fii nu toog loolu yëpp sunu borom dogal na yu si bari du ma la ni kenn dama la naa sama bàyyi ma yónni si bàyyi ma njoon dama la naa it diw si dëkk yi fa yi ko wër ak baaxam macha allah ak gëm Seydina Limaamu Laay macha allah waaye xaasatan digganteem ak Seydina Issa amul woon daa mujj mu ni ko yow yaa xeej daggal ko kër si këram si Yoof jël ab jigéenam Yaasin Ndir may yor ko suma bàyyi jox na ko ñaari soxna ñaar taalibe yi bari itam si loxoom lañu jaar ñëw si Seydina Issa ba Seydina Issa ni ko Malick xaddamal naa la jox ko werd mu koy joxe ba taalibe yi bari si sama bàyyi lañu jaar nekk ay laaya tund Gandeer it kilifa yi nekkoon ya fa nekkoon yëpp am na ak ñoom jàmm ak kurus goo mën a yor Alaaji Sa kii mooy sa maam si dogob xisa ñun daal ay njeexitalam lañu nu ngi góorgóorlu ànd ak sunuy mag bay ñenn ñi dem ñu dese fi xalifa Alaaji Moodu Ndiir yàlla na fi gën a yàgg te wér ña demit yàlla na leen yàlla yeesal seen xéewal ñoom ñenn ñi sunuy bàyyi la ñu ñenn ñi di sunuy mag loolu laay wax toujours maa ngi yéen a maase diine gi li mu bëgg mooy jàpp ba dëgër jàpp bu dëgër boo amee fu dëgër boo koy jàpp da nga koy jàpp bu dëgër alhamdulilahi rabbil alamin salaatu wasalaam ba nga laaj leneen jërëjëf papa lii ma lay bëgg a laaj xam naa moos am na loo ci cof kenn umpalewul ne sa baay laayeen la waaye li may laajaat mooy sa baay ak diine ji nu mu gëme woon Seydina Limaamu alayhi salaam te gëmloo ko nit ñi daf kaa gëmoon mutlax léppam diine ji la woon léppam ñëppam it diine ji la woon ku mu xaritool suñ korite Yoof booba korite moo am bu korite Yoof jotee tundawa yëpp dina ànd ak ñoom ñëw fii jëkke Yoof mujj Cambérène wala jëkke Cambérène mujj Yoof jiit moom nag da daan jiital ay fan bu weeri xëyee rek da daan ñëw mbooloo mi fekk ci loolu la daan def kon góor gi ku gëmoon Seydina Limaamu Laay la alayhi salaam yàlla féetale ko ak Seydina Issa Seydina Issa te ni nga ko waxee ñëw njëgën fekk ko fa ni nga ko waxee ne ni ko Malick yaa xejj ni nga ko waxee ne dafa dagg kër ci këram jël rakam may ko oto bi tudd Plymouth moom mook Seydina Issa ñoo ci jëkk yéeg mu ne ko kon Malick yaa xejj kon kooku dégg nañu ko defoo nañu ko ak ndawoon ak ci dañuy laaj itam moom nu mu ndawee nu mu gunee ak ngoneem wax naa la ni ba muy jógee gollam sama bàyyi ba Sarr la àndal muy magam seen ñaari ndey bokk ndey baay ñu ànda yàggul dara lii ma la wax moo tax ndax bokk la waaye li gën a wér jàpp ak Seydina Issa jàpp ak Seydina Issa nun li nu mën a li mu nu wax moom la ñu dégg moom la ñu gëm itam te moom la ñu jëfe noonu moo di Seydina Issa da di kenn si moom ba mu ñëwee di ko gane si te indi Plymouth moomu ak Lando dafa naroon a am benn fan rek ànd ak ñi mu àndal dellu si waat yàlla atte oto paan bi mu paanee
mu ni moom ah xalaas laay ñu continuer ñu continuer sa ngan nga mu waroon a def benn fan waaye def fa juróom-ñeenti fan boobu tund Jandeer mag ñëpp dañuy ñëw waaye teraanga ji mu réservé Seydina Issa toujours mu def ko waaye teraanga ji mu war loolu mag yi Jandeer itam toujours mu def ko ak mag ñi Seydina Issa àndal loola nag moom la ñu nàmpatal bali man sama jiwu bu bàq bi tooyee xam naa fi ma kaa de du weddet mu ni Seydina Issa bàq la lu si waay def dina sax te di nga ko jariñoo loolu la xamal njaboot bi si ngan googu itam boo demee njëgën léegi la waaye am na genn sab-sab gu fa nekkoon booy dem jàkk ji téye woon na si nii benn takkusaan sab-sab gi ni ko ñëpp xam ne sab-sab day am ñax mu wert mbuum ma tuñ ye rek mooy am lu weex waaye garab ga si boppam daa mujj xob bu si génn ti weex wallaahi ngir baax ak Seydina Issa ñu ngi lay laajaat wax nga ci sa jël pause benn pause damay laaj itam sa papa sa baay wax nga ci sa biir yi wax ne moom baykat la woon sàmmkat la woon waaye dafa nekkoon dëkk ba ak ay nit naka la daan naka la meloon ak ñi nga xamante ni ñoom la dëkkaloon ci wàllu jëflante waaye ci wàllu mbay moomu ngay wax ne ak sàmm moom naka la ci demee. très bien alhamdulilah mbay mi tool yu yaatu la daan bay waaye amoon na at yoo xamante ni xiif dafa amoon ñëpp xam nañ mu bay lu bari ñambi ju bari nu bay ko mu nangu lool waaye doomu aadama yi xiif lool mu xëy yéene lu ni waa dëkk bi ak yeneen dëkk yi fi wër yëpp ku xëy na nga dem sa tool yi loo fa jël sa wërsëg noonu la ñu def tool làkkab ñambe boobu bii ngay wax itam muy Seydina Issa mu daan def si yónnente ba mu ko daan yónni bi mu fi jógee Seydina Mandione da koy yónnee bi mu fi jógee Seydou Thiaw da koy yónnee ba yàggul dara ba léegi sàkkaat bi sama mag bii fi bàyyi ko da koy laaj jox ko imam bii ñu indi ko yow waaye moom bi mu fi nee Baye Mbow Baye Ibrahima Mbaye ba si Babacar Kebe mii ak ñi mag ñooñu ñoo fi daan ji ñoom Baye Modou Thiané ak ñooñu di ñëw di laaj si sakkaat bu ñu ñëwee taalibe yi tund Jandeer yëpp waaye nag seen baas mooy njëgën fa la ñuy dal di dem si dëkk yi di ñëw man mi yóbbu naa leen ay fulum ay ñaxib ñu ànd ma yóbbu leen suy sareet voiture bi bu ma dëppee jël sareet bi jëli sakkaat yi indi sama mag bàyyi kii Modou Ndiir moo koy yeb si oto bi indi ko Yoff wala Cambérène si xalifa bu nekk nag xam naa ne daal ki gën a wér nag mooy Baye Mandione ak Seydou Thiaw kon sakkaat ba léegi nun duñu ko caaxaan ndax bokk na si ay ndénkaane waaye bokk na si labal ay mbokkam ba ñu bëri tey tund Jandeer fii ñi fi ne ñëpp fii si Cambérène gii ñi fi ne ñëpp mbokk Malick Ngoné Ciss lañ kenn ku ne li la fi indi a loxoom génn si tànkam génn si si ñu nekk fii si Cap-Vert alhamdulilah nun nag di sant yàlla bu baax di sant Seydina Limamou Laye sant Seydina Issa sant ñëpp nag di leen xamal nag ni yéen sama doom yi seen baay Modou Ndiir mi nekk xalifa yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér dafa relever défi bu rëy ndax Modou Thiane daf fi nekkoon ginnaaw baayam lépp lu diine gi soxla mu taxaw ba mu yemb comme ni nga ko laajalee mu indi ko si diine bi mu fiy jógee bàyyi fi Alaaji Mbaye ak rakkam Alaaji Seyna ñooñu cumulateur lañ
parce que kii mooy xalifa bi kii mooy rakkam mooy chef de village bi waaye ñii ñooy ndaw yi nga xam ne ñoom lay laaj loolu baayam daan laaj te magam bu fi jóge di ko laaj ñu di ko joxe tey nag alxalif Modou Ndir Ciss moo fi nekk yàlla yàlla gën a guddal fanam moom li nga xamante ni moo war si diine ji si uyu si gi si diine ji ak joxe si diine ji ak ku ne bu ñu ne leen si sëtëb Malick Ngoné Ciss nga bokk nga war a mën a ñu balaa ñu la kaa laaj rek war nañoo xam ndax ni yow si nga bokk ndax yow sa waajur ñeneen si diine gi ñëpp xam nañ dëgg relation yu baax la amoon ak diine ji sunu mag yi fi nekkoon itam ba si àllaaj seenaam yi fi jóge barki démb relation yu baax la am ak diine ji kon nag ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di leen xamal nag ni kii fi jóge ba ñu tuddee leen bés bi am des na waaw dañuy delluwaat résumé tuuti. waaw kon nag bisimilah maanaam da nga wax ne góor gi dañu ne organiser woon zakat yi ba yow si sa bopp yónni lañ yoon miraaran nga dem ci dëkk yi nga xamante ni ñoo war njëgën ànd ak paay waa ànd ak ñi nga xamante ni ñooy laaj zakat yi nga ànd ak ñoom yóbbu leen ci watiir wi bi nga dellusee nga jël charrette bi dem jëli zakat yi kon noonu lañ ko organiser woon bu ñu demee ñu centraliser ko njëgën bu yëpp matee ñu jël oto sama papa moo ndiir andi ko ci kër ci dëkk ci kër sëriñ waaw ci kër sëriñ wax nga itam ci sa biir wax ne Yoff bu korité daan jot parce que booba appel amul korité moo amoon korité la Seydina Limaamu alayhi salaam woote woon Yoff ngaa ñu ñëw di wori si waaye njëgën da nga wax ci sa biir yi wax ni góor gi moo daan sama maam moo daan jiitu bu weer wi daan xëy rek dafay jiitu si ñëw Yoff mbaa Cambérène bu ñëwee nit ñi ci des topp gannaaw kon noonu lañ daan organiser korité yi noonu la daan organiser famille bi korité yi ak waa dëkk ba ñu ñëw waa tundu jandeer ñëw fekk si ko booba yaa siini bii ma lay wax ak yaa tekk ñooy jigéeni Seydina Issa fële tey sa kër ga foofa booba ñoo fa nekk booba tundu jandeer mag mi bàyyi Modou Ndiira sa toor bàyyi góor ga Badiane si gendeer Mbay Badiane ak bàyyi Malaay seen sa ndaam bari na ay mag ñoom ñëpp dañu daan fekk si Baye Alsane Gueye si gorom ñu àndandoo ñëw waaye bu ñu ñëwee booba Yoff melul nii booba nun ñii nu ngi tëdd si jàkk ji jumaay Yoff yi tey mag ñëpp indi seeni saak teg nekk seeni wala si kër sama baay ñoom ñëpp bu ñu xëyee buntu kër gu mag la ñuy raam laa wax ba àgg si sëriñ nuyoo ba ñëpp nuyoo ba pare sëriñ bi ñëw ngeen ñu ne waaw bàyyi ma jot sa maam saay bul kiraaw ñaan ñëpp delluwaat balaa ñoo dem korite ñu tàcc laa xaaw li ñëpp xéewlu ba doyal ñu door a dem ànd ak korite waaye bu boobaa nag day fekk moom si Seydina Issa ba si Baye Mandione ba si Seydi Thiaw day jël aw nag jiital ko kóoyal gétt gi la ñuy indi si dëkk si kër gi toujours bi mu fi bàyyeekoo itam Baye Seydina bi mu fi bàyyeekoo itam moom mu ne fi ñaan ak Seydina Issa gu jot moo indi fi aw nag boobu yëf yi melul nii nag woowu moom la ñu daan jëfandikoo fii Cambérène ba Baye Mandione noonu la sama baay doon def bi sama baay demee itam bàyyi waa ji di Alaaji Modou Thial noonu la doon def ba ñu fi mujjee yëpp noonu la ñuy def ba fii nu toll tey muy ni nga ko waxee muy appel waaye nag ñaax gi mooy ñun ay taalibe lañu ku fi des ku fi xalifa yaay sunu lépp yaay sunu sëriñ yaay sunu lépp am nañu si nag ay xarit si sunuy doom ak sunuy mag ak sunuy rakk
waaye nag diine gi moom benn xalifa la am ñëpp moom la ñuy topp loolu lañu ñu dénkoon loolu la sama baay dénkaane loolu la sama mag yi fi nekk yëpp dénk képp ku ñëw jandeer jëm si njëgën daal yaa ngi jëm sa kër boo dee laayeen rek waxuma la nag nga bokk si ahlu bayt boo demee incha allahu la fa newoon ba tey sunu sët yi sunu doom yi fa nekk ak sunuy jarbaat ñu ngi ko téye ba tey jii fii nu nekk nag nga xam ne mooy Cambérène bu ngeen ma mayee ma wax si. dinañ la may waaye nan ñu yeggal bismillah kii bi dafa wax ne yow sa biir wax da nga ni sama maam day demoon na guerre 14-18 14-18 boobu am na lu ca xew. am na sa xew waaw góor loolu ca xew nag ci diggante moom Omar Ndiir moomu ak moom Alaaji Maali Ngoone ak Seydina Issa. très bien loolu boobu question moo gën a neex. waaw boobu laa bëgg nga pertinent dugg ci waaw bismillah. sama baay Seydina Issa bi sama baay di dem quartier booba mu ngi ànd ak gerbaatam bu ñuy wax Omar Ndiir laayal boo déggee ñu naan Omar Ndiir du warante ak moom kooku la sama baay ni leen quartier ñëw na mu sama baay Seydina Issa ni leen Malick quartier ñëw na mu ne waaw mu ne laay ah xalaas waaye kaay mu ñëw toog nii Baye Omar Ndiir ñëw toog nii ñun Baye moo ay jarbaatam day wax lu wax leen Baye waaye ay jarbaatam lañ Bumbi Seck ab jarbaatam la Gorti Ndoye ab jarbaatam la Abdourahmane Ndiaye ab jarbaatam la Omar Ndiir ab jarbaatam Malick Ngoone Cissé Seydina Issa jàpp ginnaaw ak Baye Omar Ndiir ak sama ginnaaw ak Baye tafale leen ñu sësale bi ñu demee quartier yàgguñu fa dara sama Baye feebar ba ñëpp defa ni faatu Baye Omar Ndiir ñëw di nemmeeku si colonel bisimilah ñëw di seet si sama baay bi mu ñëwee di bëgg seet si sama baay fekk jóg na sangu julli quartier bi yëpp ñu ngi doon xalaat ni góor gi nan la bu dee nan la ñuy def kenn ku ne loolu nga doon xalaat waaye Seydina Issa ñëw si fajar ni ko Malick jógal mu ni daf ko gis jaxran dafa wax ak moom jaxran mu jóg toog mu ne ko demal sangu mu sangu mu ne ko jàppal julli Seydina Issa génn sama baay julli ba pare dajeeg Omar di ko yëndu si nii mu dajeeg moom mu ne ko Omar jógal julli mu ne waaw Malick kii awa mu ne waaw mu ne ah mu ne ko Seydina Issa fi ñëwoon wér naa waaw akbar maa la wax ni loolu sama baay ba ko rek kon baax yi nga xam ne moom la nit di doyee kilifaam Seydina Issa jaar na seeg Malick Ngoone Cissé ba mu jeex tàkk bi mu fi jógee Baye Mandione jaar na seeg Malick Ngoone Cissé ba mu jeex tàkk bi mu fi jógee gis ngeen Seydou Thiaw alxalif dafa mujjoon sax ni moom kat Senghor man damay bay doom baykat la daal di ñëw jëndeer nekk kër liggéeyam Malick Ngoone Cissé foofu la am tool bi ñu koy doon seeti mooy Daxaar laay Ablaye Maam Alassane teraanga mu ne defal na ko baayam bu bii nga xamante ni Baye Mandione génn na àdduna yaayam Farlaay Jóob sama baay la ko dénk ba mu génn àdduna si loxo kon ay bokk la Ablaye yàlla yàlla yeesal xéwalam mi nga xam ne fu diina jàgg si la du ma ne moom la lépp de waaye moom de si la bokk waaye bu ma sañoon dama naa moom la ñëw na war a jàngal sama baay këram mboora lépp tàkk mu bàyyi ka fa ñëw toog ak sama baay ñuy waxtaan mu ne ah baay kër ga dafa jummi mu ne luy jummi mu ne dafa tàkk de lu génn mu ne dara mu ne ko fi nga toll siinoon moo tax muy Sëñ Ablaay kooku mooy général bi digganteem ak sama baay moom itam Seydina Issa la ko doon xoole teraanga bu ne jaar na seen diggante kon nag alhamdulilah Baye Babacar noonu ñoom ñëpp ku si ne jaar nga ak sama baay si ay teraanga ñoom nag ñoo di ay sangam ku mus a ànd ak moom mu jëm si ñooñu lu toll ni fii ak buntu kër bale dina sumee dàllam raam jëm si ñoom ñun nag loolu la ñu bàyyee
moo tax nun moom taalibe la woon nun as taalibe la waaw jërëjëf góor gi waaw baax na damay résumé dama koy tënk rek jërëjëfati yàlla na yàlla fay la yàlla na nu la yàlla fayal yàlla na yàlla bàyyi la ak sa xel li nga wax ci sa wéyjur doy nag dégg ci kuy dégg ndax wax nga nu ak ngoneem wax nga ni mu gëme Seydina Limaamu alayhi salaam wax nga nu ni mu gëme Seydina Isa alayhi salaam ay jaar-jaari Seydina Isa njëgën nañu daan lijjantee zakat yi na mu daan taxawee waa tund wa ak ni mu amee wo ay relation kóllëre mag ñi nga xamante ne ñi ñoom ñoo ŋànk diine ji ci xulafa yi nga xamante ni ñoo toppante bala maa tëj may ma tëj tund Jandeer kilifa yi lébu ku si ne da ngaa amoon foo jàpp ña di murit dañoo amoon fu ñu jàpp teewul mu am ak ñoom jàmm ña di tijaan dafa amoon fu ñu jàpp teewul mu am ak ñoom jàmm ña di sel dabax yëpp relation bu baax la amoon ak ñoom ñooña nag ñu si bari ñoo ko jotale ak seen kilifa ba tubaarkal ma ni wax nga relation yi nga xamante ni ñoom la amaloon ak waa dëkk ba waaye kilifa diine yi nga xamante ni ñoom la jamonoon teeloon seeni duggalante tudd nga fi sëñ Ibrahima Seck bu Canaba tudd nga fi sëñ Fallou Mbacke bu Touba yaakaar naa ne jëflante nañu ci wàllu dénkante sax ay jigéen ci sëy wax nga seen biir sa diggante ak ñi nga xamante ni daal ñoo ŋànkoon diine ji te jamonante woon ak moom wax nga itam da njëgën nu ñu daan ñëwee ci korité nu ñu daan organiser zakat yi wax nga ñu relation socio-économique yi nga xamante ni moom la amoon nag nit ñi seen mu amalaat seen jëflante wax nga ñu yooyu yëpp kon ñu ngi lay santaat di la gërëm wax nga fi mu jaar yëpp dem soldaaram ak na Seydina Isa boole woon na mu leen lëkkalee woon mook maam Omar Ndiir la ko fa dal ak na mu gis Seydina Isa mu jóg ci loo xamante ni lii loolu kéemaan la ñu ngi la ci sant bu baax yaakaar naa ne kuy dégg tey dégg nga ne maam Malick Ngoné taalibe Seydina Isa la muqaddamam la Seydina Isa teg na ko foo xamante ni tegu fa woon presque kenn ndax nit ki bu fekkente ni da ngaa jël sa kër nga dagg sa kër jox ko jël sa jigéen may ko jël lu mat juróom-ñeenti fan nga jóge sa kër dem gane ji ko loolu dox nga ko cër bu rëy bu ndaw rek si des bismillah bu ndaw rek si des sama sët moo di woote waale waaw dinaa woote waale kii dinaa ma ne bi si des mooy relation ak ñi nga xam ni genn wàllu Seydina Isa la Baye Mamour Diakhaté Baye Libaas Diop Mor Marème Diop Libaas Diop Xarjat Libaas Diop Souley Baye kii Diop mi papa ñoom Libaas Diop si déedéet Alaaji Sibori Diop góor gi mag ñi nga xam ne ñoo dende woon ak Seydina Isa yëpp Seydina Isa lëkkale woon na leen ak Malick Ngoné Cissé ba nga xam ni amoon nañu ay relation yoo xamante ni yu réy la ba Seydina Isa sama baay loolu tax na ay doomam ay doomi xaritam ay jarbaatam yëpp Cambérène gi la leen maye njabootam yëpp li si ëpp Cambérène la leen bummi mii fi faatoo bu yàgg waa këram Maguette faatu bu yàggul ak biram ñoom ñëpp ay jarbaatu Malick Ngoné Cissé ñii sant Caam dëkk fii itam jëgën lañu dëkk ñooñu itam njabootu Malick Ngoné Cissé ñi sant Jóob dëkk fi ñooñu ñëpp njabootu Malick Ngoné Cissé kon te mbir mii nga xam ne nag moom la ñu njaboot ak Ousseynou Laay sama set jiite ka sama setaat
ndax colonel Issa Diop Mati Wade ak jur Mati Wade Fat Ndiaye dëgg la ñooñu seen maam moom sagar yi kon tundu Jandeer waa Cap-Vert lébu yëpp nu ngi leen di oo ngeen ñëw si bés bi jàppalenu ndax kat Chérif Al Ousseynou Laye sunu doomi baay la bésam kon bu si njabootam taamoo tudd si Malick Ngoné Cissé ak njabootam ak tundu Jandeer waa tundu Jandeer ñaanu bëggunu kenn des ñëpp nag ku ñëw fajar na nga ñëw fii ba keroog luy tàggoog ñoom ku jóge sa tunde wa kuy mbokk jóge feneen na nga ñëw fii ci sama kër fi la ñuy jóge dem nu ngi oo sunu xarit yi dëkk Cambérène gépp nu ngi oo sunu sopp yi nga xam ne diine génn boole yi yëpp nu ngi oo Pikine nu ngi oo tunde wi yëpp nu ngi oo it waa Jandeer li ko commencé Gorom wala Sangalkam ba ngay àgg Mboora ñàgg ak ñàkkurab ak Konoon ñëpp ku dégg oote bi na nga xam ne nag tey lébu yëpp la waa kër Ousseynou Laye jox njukkal pour jox ko seen maam dañu kaa cité Malick Ngoné Cissé rek waaye tundu Jandeer jëpp ko moom kon nag nu ngi leen di xaar fii ku fajar fekkul fii daal boo ñëwee doo am place ni ñëpp ñëw bu ñu jullee tisbaar àndandoo dem siyaare ji le 25 décembre 2022 asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh nuridi yaa baax Ousseynou Laye sama ma gën a doon na ngay nga neel sa baaya nuy wan Rasulullah dunya wa ukhra mu jàll ya Chérifo Chérif nga yaay tamiro yaay satti Baay Laay Rasul ya Chérifo nuridi yaa baax Ousseynou Laye yow sama ma gën a doon na ngay nga neel sa baaya nuy wan Rasulullah dunya wa ukhra mu jàll ya Chérifo Chérif nga yaay tamiro yaay satti Baay Laay Rasul ya Chérifo bu ñépp a jàqe yawmal qiyaam yow sa baay taxaw wanañu mam libaas mu nañu wax ya Rasulullah ya Habiba Laay tabbi aljana ya Chérifo Chérif nga yaay domiro wala yaay satti Baay Laay Rasul ya Chérifo yónneen ya Baay Laay yaay seen imaam yónneen ya Isa di seen jara yow Isa baay ma di yooy sa maam lii doy na ndam doomiro ya Chérifo Chérif nga yaay domiro wala yaay satti Baay Laay Rasul ya Chérifo samam garab ye kada si ay janaaw ya ñoo daan keral libaas ci bindu Xaadim nga koy gëme kookoy samam mooy Rasul ya Chérifo Chérif nga yaay domiro wala yaay satti Baay Laay Rasul ya Chérifo jógel ma Sénégal jalal Maroc yow nga dem France jaar États-Unis waa Italia sabaya yow am nga ndam doomiro ya Chérifo Chérif nga yaay domiro wala yaay satti Baay Laay Rasul ya baax ya baax te yow danga baax Chérif Ousseynou bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyul ummi wala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ñu ngi ñaanalaat suñu wayjur bu tedd boobu di Chérif Al Ousseynou
yàlla yeesal ay jéggalam dolli ay leeram yàgg ñu taas si barkeem di ñaanal suñu xalifa Seydi Mouhamadou Mokhtar ibnu Seydina Mandione ibnu Seydina Imaamallaahi imaamu kulli imaamul aramayni di nuyu suñu waajur yi ñu fi fekk yëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa di leen baal àq di leen baal àq di leen ziyaar di nuyu délégation farlu si diine jëpp Seydou Mbaye jiite ko ak suñu yaay yële toog si ginnaaw ñoom taan ndey laay ak ñëpp ñu ngi leen di nuyu presse bi mooy journaliste yi nga xam te ne ñu ngi def filmé bi. yaakaar naa ne kii ñu ko tuddee dañ ko tuddee bis bi waaye dese nañ ko xam ndaxte bu ngeen déggee suñu maam ju baax ji li mu fi wax léegi ngeen xamante ne ah Laayeen ku am histoire la histoire Laayeen dafa riche dañu am culture bu riche nag soo ko amee da nga koy ndamoo ndaxte Seydina Issa ay jàmbaar la àndaloon ba def fi loo xamante ne ba léegi àddina ñu ngi koy wax te ba léegi ñu nekk si àddina mënuguñ def la Seydina Issa defoon ak na moyen manqué woon ak lépp na mu manqué woon waaye lam fi def na mu organisé woon na mu tëralee woon ba léegi modèle boobu kenn mënu ko koo def moo tax faru si diine ji ne ah bisu Seydina Issa de bu jotee ñu ko si fàttaliku di xoolaat la mu defoon ak la mu liggéeyoon dinañ xool mag ña àndoon ak moom nañu taxawee woon nan lañu tënkoo woon waaye nan lañu doon lan lañ doon jëfandikoo si wàllu xam-xam si wàllu xare rek lépp ba Seydina Issa ay ndigalam wala ay bëgg-bëggam daan am te bu amee ñëpp ne iskay moo tax ren ñu jël suñu wayjur boobu suñu maam boobu maam Malick Ngoné Ciss ne dañ koy dëppee bis bi ndaxte boo xoolee na mu doon dundee Seydina Issa si sutura na mu doon jàppalee Seydina Issa si tool ya si zakat ya na mu doon jàppalee Seydina Issa si tund ga mu nekkoon ak fi àddina toll ñu nekk ci ay jafe-jafe nekk ci crise sociale bu doy waar te jamono yooyu ñoom nañ doon dundee fexewoon nañ ba crise sociale nit ñi yëguñu ko woon kon ku mel noonu boo tolloo ci jamono nga soxla solution da ngay delluwaat sa mag ña ndax nee na nit boo demee ba xamatoo foo jëm da ngay dellu fa nga jóge moo tax ñu delluwaat ci mag ña ñu xool ki nga xamante ne moo dëppook jamono bii la ñuy dund moom nan la ko saafaree woon mooy maam Malick Ngoné na mu doon dundee ak na mu doon doxalee ak na mu doon jëfantee kilifa yi waxuma sax Seydina Issa ak àddina ak ñëpp jëflante yooyu tey jii moo waraloon ñoom seen jamono crise yëguñu ko woon moo tax ñu bëgg a bàyyiwaat xel mag ñi di bàyyiloo xel sët yi di bàyyiloo xel sëtaat yi di bàyyiloo xel njaboot gi ne kenn ku si nekk na nga xam ne diine ji li ko sos ah kenn ku si nekk sa maam bay na si waar bon bu ñu tolloo fi ne kenn ku nekk takkaat diggam xool la maamam defoon su ko mënul raw na jéem a def la mu defoon yaakaar naa bu kenn ku nekk defee noonu rek diine ji yàlla yónni bàyyi laay ah du puso bi bu mujjee suñuy loxo mu réer loolu moo waral loolu waaye ku xam tund jandeer xam leen si wàllum mbay xam leen si wàllum càmm te fi réew mi toll ñu am problème lu ñu dundee am problème mu ndawal yaakaar naa ne tund boobu de ah bu ñu leen déglu woon wala ñu am nu ñu leen gënee dooleel ne leen Seydina Issa defoon yaakaar naa ne problème mu mbay dina jeex si réew mi problème mu maanaam ndawal dina jeex si réew mi moo tax ñu bëgg a daal loolu ñu gën si waxtaanaat te xam ne bàyyi laay xamaloon nañu ne àddinaa ngi ñëw benn dëkk lay doon àddina gépp kenn ku nekk nag la nga am da nga ko téye ñun lan la ñu am mooy suuf moo tax bàyyi laay boo daan ñëw wala si lébu sax boo ñëwee li ñu njëkk a def mooy buñ la dalalee ngay gan dinañ la wutal soxna may la bu sa diine motul ñu mottali ko wut soxna may la dagg tool jox la dagg kër jox la ne la liggéeyal ba ko defee lépp si njaboot gi lay des lépp nekk benn njaboot bon loolu noonu culture boobu loolu dañu war a fexe mu tas si réew mi ñu xam ne suñu suuf si ñu am bu ñu sàgganee ëllëg dinañ ko ñàkk te buñ ko ñàkkee suñuy sëtaati sët boo ñu moytu dañuy nekk ay surga seen alal loolu lépp dañ ci war a bàyyi xel xam ne diine pour defar nit ñi la diine pour protéger nit ñi la
moo tax lu mel nii tamit fi àddina toll faaw ñu wax si parce que Cheikh Ousseynou avertiroon nañu bu ngeen moytuwul amu leen xam-xam te jàngiwul leen te wutiwul dugg leen si xarala yu bees yi àddina dina ñëw jaar seen kaw noot leen loolu nag fii dañ ciy profité di ko si wax di wax ne bis ba dinañ ci jéem a jaxaat ay pexe ak ay solution ba nga xamante ne lii ñu yàlla may muy suñu suuf si bàyyi laay feeñ Seydina Issa jël ay tànkam dox si ba loolu dañ waruñu ko weccoog dara dañ ko war a téye jëriñoo ko mu jëriñ ñu incha allahu rabi su bis baa jotee dinañ ci gën a waxtaan gën a xamal nit ñi kan mooy Mame Malick Ngoné waaye gën a xamal nit ñi kan lan mooy tund jandeer gën a xamal nit ñi lan mooy lébu mu nekk indi boo xamante ne bu am fierté lañ seen bopp gëm yàlla wóolu ko waaye nag nangu dogalu yàlla ba pare nag am esprit de solidarité benn lébu lu mu dugg lébu yëpp dañ ciy ànd benn lébu lu muy bañ lébu yëpp dañ koy bañ moo tax lébu ci histoire du Sénégal kenn mosu ko noot dëgg la Sénégal gépp tubaab bi coloniser ko ba xeex ak yow nangu ko waaye lébu la ñu mosul coloniser moo tax ñu leen wax les 4 communes ku fi juddoo da ngay am nationalité française bon loolu noonu ay boromi xam-xam ak ay boromi gëm-gëm ak ay boromi am lu ñuy bañ ak lu ñuy bëgg ñoo taxawoon am fulla ak fayda ba tey lébu kenn mosu ko noot moo tax bàyyi laay gën di mbindeef judd si xeet boo xam ne kenn mosu ko noot kon ñu nekk xeet bu am solo xeet bu ñu war a bu ñu war a jàng si moom parce que bu ñu jëlee seen culture rek teg yaakaar naa ne Sénégal lu bëri na fi réglé loolu lañu amoon luñ ciy sànni